beneen bi mu ne waxat xaada kiraamu bila mira waxat xaada li amu aqi hudita daan na wax tamit ñu baax ñi bëree tunu nee na werante amul ci loolu si kaamu ci mu ne ñu bon ñi tamit ñoo bëri ci àdduna si nga àdduna promotion lu bon moo gën a dox ci àdduna promotion lu baax boo nekkee ci société boo xam ne lu bon la ñu gën a favoriser loolu sax du problème mu Sénégal du problème mu Europe du problème mu Afrique mais mondialement danoo nekk ci époque boo xam ne lu bon mu la nit ñi gën a favoriser moo tax sëñ Babacar ne waxat xaadal kiraamu bila mira in waxat faada li amu waaw moo tax